jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. waaw mbokk yi ndax loolu lépp tax na àdduna yàlla bii mu mën a am bërëb boo xam ne ku fa deewee nga dem àjjana ci àdduna yàlla bi bu doon am fan ngeen yaakaar la war a nekk bu doon am bërëb boo xam ne ku fa dëkk dee fa dem àjjana fan ngeen yaakaar la war ndax Màkka nekkul dëkk bi gën ci dëkk yi wala dëkk bi gën ci dëkk yi mooy Makkata ummul qura lastu ansa is tuqarribuni wa damu min farahi wa fi hijriha nasabu ba jàppee la ñu rëy gëm looñ nañ ñu ay juddu ne seeni juddu moo gën suñuy juddu noonu ba ko ca bokk ca juddu ba rek ñu daal di jàpp ne moonu gën waaw loolu dañ ko travaillé ci boppi nit ñi ba nit ñi gëm ko waaw buñ ne la sant wa rek nga daal di foq mbaxana mi waaw lu ko nuyu doon ko defee ne nit ordinaire rek la di ko nuyu comme moo ko yabayam ñu ne nangam la sant kat nga ne kon daal di foq mbaxana mi xam nga yow kon gëm nga ne te yow xamoo moom tey nga ko mas a gis xamoo baax na xamoo bon na xamoo sax yàggu gënam déet waaye daal ngay nangu ne sa bopp moom gëmloo nañ ci monté nañ ci fexe ba gëmloo la ne li ñu tudd lavage de cerveau lañ la defal dañoo laver sa cerveau ba nga nangu ne kii moom aw askan la gëne xam nga loolu boo xasee ñoom dañuy noppalu duutuñu jéem a baax duutuñu jéem a bon askan bi rek lañ fiy bàyyi. abadan loo gisul ci alxuraan ak sunna sëriñ ba ko munta wax ak fa mu munta dëkk nekkul ci alxuraan ak sunna loolu du diine ndax yàlla gis na leen fi yóndiwu leen daf leen fee bàyyi tànn ku ñuy wax muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yóndi ko ci mbooleemi xeet muhammad ñëw leeral ñu diine mu ne wama ataakum rasulu fa xuzuhu lu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox jël leen lum leen joxul loo leen gisul ñu jàppee ko diine te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko nee na loolu moytu leen ko bu leen ko jël léegi nag baatin nag moom mooy mot bi nga xamante ni jeu de mots bi nga xamante ni tey nit ñi moom la ñuy foowee moom la ñuy naxee nit ñi moom mooy léegi sëriñ bi am na droit def lu ko neex am na droit wax lu ko neex mais loolu baatin la bu ko lijjanti mbokki tas leen ko mu gën a yaatu léegi baatin la bu ko loolu la waxkat ba waxoon nee na ummul qura lastu ansa is tuqarribuni wa damu min farahi fi hijriha nasabu sallu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka gën ci dëkk yi mbokk yi beneen bi bokk na ci Makka rëy gi mu rëy fiiha masjidul haram mbokk yi fa la Kaaba ga nekk te xam nga ni masjidul haram jullee fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taadilu bi maati alfi salaat julli fa benn rakka wala ñaar rakka day toog téeméeri junni julli lu dul ci jàkka bu dul boobu boo duggee ci Kaaba gi boo jullee ñaari rakka téeméeri junni julli lañ la koy fay allah ndax am na dëkk bu am loolu defe naa Sénégal rek la war a am de ndax moom dëkk boo xam ne ku fa dee dem àjjana Sénégal moom mooy Carrefour kemtaanu yàlla lu la jaaxal ñëwal seet ko Sénégal boo demee sax àjjana yàlla Sénégal la koy tabaxee léegi nga dégg ëllëg ku ko parce que gars yi dañu dëggal fi dañoo mel dañuy jëfur nga tax ba nga est-ce que ñuy iblis nekkul ci seen bopp yi di wax moo tax ñi bëgg nit ñi gëm leen dañuy fexe travailler askan wi gën loo ko gis nga yahudi ya ko tàmbali ñoo ne nahnu abnaullahi wa ahibbauhu nun nooy doomi yàlla nun nooy soppee yàlla waaw gis nga xam nga kon bu dee mooy doomi yàlla yow loo doon yow jaamum yàlla moom doomi yàlla la waaw nun nooy ay soppeem ci yahudi ñoo fi njëkk andi xalaat boobu maanaam yëkkati seen bopp suufeel ñeneen ñi gëmloo nit ñi ne ñoom ñoo leen gën ndax xam nga bëgg a nit di la topp jamono bu dee da nga koy war a wan li nga ko rawee te loolu day metti bu fekkee looy def la waaye soo ko xasee kone nag ci askan nag nga xam ne moom nangu na ne askan wi nga ko rawee jërëtu yow da ngay jaaxaan jërëtul nga ciy sonn lu la neex mel te du tee yaa koy gën nu la neex mel doo sonn waaw ndax maa la raw maa la gën moom tout da may wane da may war a wan li ma gënee te loolu ab coono la da may gën a baax te comme moom fasul yéene gën a baax bakkanam la bëgg a topp moo tax du la wan ne maa la gën ci mbaax maa la dàq jaamu yàlla maa la gën a xam alku déedéet du la gën foofu lim day gën daal mooy aw askan
woo xam ne moom moo gën saw askan loo mën a jàng ak loo mën a xam man maa la gën sabab surga ngay doon wane ne itam ñoom ñoo confisqué ndigal yi loo mën a wax ñu ne waaye amoo ca ndigal amoo ndigal waaw ñoom daal mais la daal yàlla moom dafa leen a dafa maye diine ji dafa dénkaane nit ñi gis nga bi mu ne xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakiil moo ko yoral boppam yàlla dénkaanewul nit ñi kenn mayu leen kenn moo leen seeral boppam waaw am ñoo xam dañ lay gëmloo nag ne ñoom ñooy seeral nit ñi yàlla ñoom la délégué pour ñu seeral ko nit ñi mënoo am ci yàlla dara te jaaroo ci ñoom loolu nit ki da cee war a dëgër te ñett yii ndax doomu aadama yi nekk nga nekk ak ñoom ci àdduna yàggut léegi nga bàyyi leen fi dem wala ñu bàyyi la fi nga dem te yow dëkk sàngam ku fa dee dem àjjana foo ko teg doo ragal yàlla doo tuub waxu ceddo ji wax ju ruslu ji wax ju ñaaw ji ndax lii amoo kersa nga di ko yëkkati salaam yi te xam nga ni yow li nga wax dañu ko borom bi nee na maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid billahi alladi la ilaha gayr lu waay wax di nga toogaat ak yàlla wax nag ba jàkkaarloog yàlla naan ko maane woon bërëb diw ku fa dee dem àjjana yàlla ne la foo ko teg loo koy wax ruslu naa ñaaw na torop mbokk yi est-ce que alxuraan benn yoon wax na ni ku dee màkka dem àjjana ku ko xam wax ma ko yéen jànkat yi ku dee màkka da nga dem àjjana gi dégg ngeen ko fenn téere yàlla bi wax na ko xadiisu yonent bi ki yàlla yónni mu gën ñëpp waxu ko sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi am na loo xamante ni jarul texte di ko weddi xel a koy weddi nit di nga wax ba pare nit ñi xool la da ngaa war a rus bu fekkee bàkk bu ci jublu woon da ngaa suufeel mbokk yi ndax nekk doomu sëriñ wala sëtu kilifa dafay daganal ci yow dem àjjana yàlla dafa teg mbir yi foofu kaay la ñu dem Abu Lahab al-Hashimi fi naar Abu Lahab al-Hashimi bàyyi la ci yonente bi fi naar Abu Jahl al-Qurashi Abu Jahl fi naar fu mu de waa Makka la ma nga safara Walid ibn Mughira fu mu nekk safara nabiyullahi nuux ibnuhu wa zawjatu nuux doomam ak jabaram fu ñu nekk luut doomam ak jabaram fu ñu nekk waa ibrahim papaam aadar fan la dem du safara waay mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax waa quraysh nee na leen laa yaatini nnaasu yawma alqiyaama bi amalihim wa taatuunani bi ansaabikum jaamu leen yàlla mënaluma leen dara bu leen toog ba yawmal qiyaam ngeen ñëw nit ñi di indi seeni jëf yu leen di yóbbu àjjana yàlla di leen yóbbu ngeen ñëw di làqu ci ginnaaw naan shérif laa maa setu muhammad maa set laa man kay nangam surafa la ñun dañuy nax suñu télé yi da ngay ko toog naan shérif lañ yaay setu yonente bi yaay setu borom barrière or ba dañu lay nax dañu koy nax ñi koy déglu dañ leen di nax mbir mi amul de mbokk yi Abu Lahab shérif piir la Abu Jahal shérif la de fan la dem kon sëriñ si ragal leen yàlla surtout sëriñ yi ragal leen yàlla ittaqullah moytu leen li ngeen di woote woo maami di way sama maam di way sama baay askan bii laa bokk innaha da'wa aljahiliya fa innaha muntina dafa xeeñ dafa xasaw dafa salte ceddo moo koy def ceddo moo koy def ceddo mooy wax loolu ku xamul dara ci diine mooy wax loolu rus leen am leen kersa ci nit ñi am leen ko ci seeni borom am leen ko ci malaaka yàlla yi balaa ngay yëkkati kàddu rusal su fekkee li ngay wax leer na sa maam a ko wax rus koo yëkkati bu dee sa maam a ko wax rus koo yëkkati gis nga ñi bind ñépp du lépp li ñu bind la ñuy wax dañoo amul xel mais ki am xel gis nga bindkat yépp am na lu ñu bind lool da nga koy xool rek nga noppi nga jàppal borom ngànt fas nag astamaa nag ba mu ko bindul foo koy teg diw nee na ma maam diw nee na maam diw nee na maam diw nee na ku naan nga ku dee nangam dalay nax mu kallaf nga jaamul yàlla boppam lay nax d'abord kon amul benn dëkk dee ci dëkk du sabab aj bu ko lijjanti ndax vidéo mun nga ko tas xamoo kan moo ciy for mu jëriñu ci quoi moo tax tas leen ko bu baax léegi nag mbiru baatin boobu lañu war a taxaw ñu régler ko baatin boobu ndax am na cëslaay ci diine wala amul cëslaay ci diine da ngeen fii gis Béthio nëbb ko dafa takkoon lu ëpp 4 jabar nëbb ko fan la ko teg ci baatin la ko teg mooy baatin la léegi baatin bi
kàccoor ak ku baax keek ku bon ki ku nekk mën ngaa def lu la neex soo paree nga ne baatin la. léegi buntu boobu buñ ko ubbee léegi kan la ñuy nangul baatinam ak kan la ñuy bañal baatinam. man am naa ay copains rappeurs yoo xam ne sax ñoom duñu julli duñu woor dañuy gëm ni dañuy gis yàlla, dañuy gëm ni ñoom dañuy gis yàlla, loolu lañ gëm. parce que boo waxee ñu loolu noo yàlla du julli, ñun ay yàlla lañ. soo la nee wax ma yow naka nga nekkee yàlla, mais mënuñu la ko définir, mënuñu la ko wax, dañ naan baatin la. ok te man xam naa ni ñii ay caaxaankat lañ, xam naa ni ñii ay fookat lañ, mais lu ñu la wax mooy loolu baatin la. parce que am na seeni sëriñ yoo xamante ni ñoom ñoo leen di digal di leen indil ay mbir naan leen noo am na lu gën a foor julli. léegi loolu gën a foor julli mënuñu la ko wax. léegi loolu yëpp nag ñi ngi ko tënk ci tappaleeg maanaam baatin la wala dégg-dégg la, wala yow sa raisonnement àggul foofu, wala yow sa dégg-dégg àggul foofu. comme mbiru baatin bii nga xamante ni tey ay nit tey ñu ngi ko jël samp ko di ko raisonner daf ko muy diine di ko demee, soo delloo ci alxuraan ak sunna nga leen waaw yow mi takk lu ëpp ñeenti jabar yow sëriñ bi foo ko teg, du la indil benn aaya, baatin la lay wax. baatin boobu mbóotam moom mooy lan, du la ko mus a wax, wallahi du ko xam. parce que maanaam wéerukaay la boo xam dee ñu yóbbu la ci dëkk du sabab ajjana. ajjana la koy sabab mooy nga jaamu yàlla, topp yàlla, yàlla nangul la. beneen bi mooy wërsëg. waaye yàlla ni mu toll gàddul boppam wërsëg, am bindee bu mën a toog gàddul ko nit ñi, loolu xel war na ko nangu. ñu la ko nga di ko gëm. amaa diw moom diw moo leen gàddul seeni wërsëg. xoolal mu wax jooju nga xam ne yéefare sax rus nañ koo wax. yéefare dem bii bu ñu leen laajoon kuy wërsëgal dañ naan Allah, te ñu ñuul kukku lañ, dee dem safara doon jaamu xeer jaamu xërëm. bu ñu leen nee ku yore seen wërsëg dañ naan yàlla. yow tey nga ne jullit nga di woote woo nangam nga ni diw moom ma gàddul sama wërsëg. waaye subhanallah waay ragalal yàlla waay. borom bi ne amul benn bindéef lu dul maa gàddu sa wërsëg. ku ko wax Umar Sall déedéet alquran wa ma min dabbatin fil ard illa ala allahi. yàlla nee na luy yukkat ci kaw suuf ba ci sax bi nekk ci kaw suuf yàlla nee na moo yore wërsëgam. bu ma gëmloo mukk ne bàyyi diw moo yore wërsëg waaye da ngay nelaw nag dëgg-dëgg yeewu loolu waxi xale la. nit war na rus di wax jooju. beneen bi yàlla nee na allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuhyikum hal min shurakaikum man yafalu min dalikum min shay. yàlla ne maa leen bind. ñu ne ko waaw maa leen di xéewalal, maa leen di rey, maa leen di dekkal. ndax am na ci seen bokkaale yi ku ko mën? ci seen sëriñ ci ndax am na ci? ñi ngeen yaakaar am na ci? amu ci. kon borom bi subhanahu wa taala amma yushrikun. mbokk yi nañu wàccewaat mbir yi, surtout sëriñ yeeg doomu sëriñ yi nañu moytu di xaslu seeni maam. luy dafa ñaaw. da ngay wax yoo xam ne bul foog ne da nga ciy rëyee, mais da nga ciy tuutee, da nga ciy suufee. Muhammad mënta yore wërsëgu kenn. deewee Màkka taxul dem àjjana. kon dëkk bu mu mënti doon ku la ko waxal xamal ni njuumte moo ko jàpp, wala seytaane nekk ci moom di wax dafa juum. naam xam nga tax ñuy tontu ba ñuy dee ku wax lu alquran nanguwul danañ ko dindi. xam nga tax du ñu bàyyi jaamu yàlla yi ñu leen di nax. kooku moom suñu bakkan la bu yeboo ñu rey ñu suba buñ ñu rayee dina am ku taxaw fii ne inna alhamdulillah. waaye billahi ba ci xalif généraux yi ku wax lu alquran teggi danañ ko teggi fii. ba ci xalif généraux yi laa wax ku wax lu alquran ñun loolu boo ñépp lañ ci yemale. parce que waxuñu ngir tontu jëmm nit ki, mais dañuy wax ngir li alquran wax ak ay borom xel lañ. afala taqilun, ana seen xel ba ngeen mën a gëm ni ku dee fii dem àjjana? ana seen xel ba ngeen mën a gëm ni diw moo leen yore wërsëg? ana seen xel? c'est faux, amul. Darul Birr TV, la télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com. jabarkat yi, pettaawkat yi, gisaanekat yi, seetkat yi, ngëndelkat yi, xarga fuufakat yi, ak tur woo ko mënti jox dem ca dafa xaraam. saa boo ca demee luñ la wax boo ko gëmee
génn nga ci diine Muhammad la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam génn nga ci lislaam kon da ngaa war a yow moom waxuma la bàkkaar da nga war a yeesalaat sa dugg ci lislaam soo ca defee ñu wax la dara ci ni ñuy seetee pettaaw gisaan comme ni mu xew te jigéen ñi gën koo bëgg lool lañ la wax boo ko gëmee génn nga ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ la wax boo dellu see di nga julli ñeen fukki fan yoo xam ne sa julli sunu borom du ko nangu waxoon naa leen sobe mënta raxas morom ma saa boo xamee nit ki nag seetlu leen sharia nangam daf koo tere sharia lum tere rek am na lum digle lu ko gën a baax gën a simple gën a yomb ay yëfa ngi yoo xam ne mbokk jullit yi képp ku ci góor-góorlu day yàlla mën na laa dimbali ba cat bët ak làmmiñ ak añaan ak njabar de yàlla na mën na leen ci musal ba du la dal mbaa bu la daleet sunu borom dana ko woyafal ci sa kaw ba nga mën kaa dékku ay ndénkaan la yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo balaa mu koy gaar waaye bu ko gaaree ba noppi nag mu dal di cay góorgóorlu ca yooye ba noppi nag yokkaat ca yeneen ayatul kursi aaya ju màgg ngoog mbokk jullit yi aaya jooju mooy ji gën a foor ci téere yàlla bi mbokk jullit yi aaya ji loo xam ne ñi gën a rokkasu gën a kannasu ci seytaane yi sax dañ ko ragal waaye nag mi ngi aju ci ki koy wax kumu la Ibnul Qayyim doon wax naan ñaw kak jaasi ka koy dóor ak ci am solo ndax buñ la waxee nangam te nangam jooju yow daanaka sa xaw tuuti kon mokkaloo ko mbaa bu dee loo mokkal la xaw tuuti kon bi nga koy tari xamoo lu muy tekki mbaa teewluwoo ko mbaa joxoo ko yitte gëdd ah boo sàggantul mën na laa bañ a jariñ kat ayatul kursi yu aaya ju foor jooju mbokk jullit rot na ci sunna julli goo julli nga tari ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàmmonteeg saa bu jullee ba noppi jàng ayatul kursi dee rek koy tee dugg àjjana loolu xadiis la rot na ci sunna nit ki di ko jàng ginnaaw julli gu nekk ginnaaw julli fajar nga boole ko sa ñaani suba ginnaaw julli tàkkusaan wala ginnaaw julli timis am ñu tàkkusaan heure ñaani ngoon yi tàmbali na nga daal di koy boole ci say ñaan waaye nag boo nee bay tëdd nag nga defaat ko ndax xam ngeen ni guddi yi ci la seytaane yi gën a tasaaroo te dañuy ràkkaaju yéen saa salaam nee na bu ngeen demee ba timis jotati bu timis gi di dugg si tëj leen seen buntu yi te téye xale yi bu ñu génn ndax jamono jooju ci la seytaane yi ràkkaaju di génn di yàq bu ngeen demee ba guddi gi dem ab diir mën ngeen a génn bu ngeen di dox ay yitte waaye bu ngeen di tëdd ngeen tëj seen buntu wax bismillah ndax seytaane du tijji lu ñu tëj ci bismillah booy tëdd nga daal di koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qara'aha ida aawa ila firashi fa innahu la yazaalu alayhi min allahi xaafidun wala yaqrabuhu sheytaan xatta yusbix ku jàng ayatul kursi bi muy tëdd nee na borom bi tabaraka wa taala du dañ di ko booleeg ku koy wattu am malaaka mu koy wattu ci kiiraangeeg sun borom ba keroog mu yeewu te it seytaane du ko mën a jege fenn te xam ngeen ni njabarkat yeeg bu xaabakat yeeg defkati safaan li ci ëpp guddi lañ gën a taamu fa mu lëndëmee moo tax nga ñanoo mu charri gaasiqin ida waqaba bu lëndëm gi ne pëyi yegg si guddi gi àndaale ak lëndëm maa ngi muslu ci musiba ya ci yam yi àndal juróom-ñaareel ba mooy ngay fexe di bari la xawla wala quwwata illa billah aka rëy aka foor kanzun min kunuzil janna yonent bi saa salaam ne am koom mu rëy rëy la ci koomu àjjana muy la xawla wala quwwata illa billah seytaane yi même bu ñu baree doole ci sa dégg-dégg même bu ñu amee kàttan yëgal ni seytaane dañ ko ragal lool sax rawatina bàyyi ko ci xolub waajoo xam ni la làmmiñ way wax ak la xol bay wax ña nga fëgg di bokk di ànd la xawla wala quwwata illa billah nga di ko baamu di ko wax loolu amutub lim bokkul ci ñaan yi nga dañ nan tënkalal defa ci nàngam boo ci defoon junni ci bis sax ndax dangaa amuk jotam baax na kon di ko def dina la aar ci yàlla musal la ci yii bala mu lay dal waaye bu la daleet suñu borom dana ci musal ba mën na laa bañ a lor juróom-ñetteel ba bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim maa ngi tudd sunu turu boroom bismillahi alladi maa ngi tudd sunu turu boroom bi nga xam ni
laa yadurru du mën a lore mukk shay'un dara fil ardi moo xam ci kaw suuf la nekk wala fi samaay moo xam ci asamaan sa la nekk wa huwa moom sunu borom as-samiu mooy aji dégg ji al alim mooy aji xam ji kii nga di ko def ñetti yoon ginnaaw suba ñetti yoon tamit ngoon lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ko nit ki di def lépp luy lore xam nga lépp moom jeexal nay wax waaye lépp luy lore rek borom bi tabaraka wa taala dana la ci aar bokk na ca yooya mooy a'uudu bi kalimaati llahi taammaati min sharri ma xalaq a'uudu maa ngi làqatu tey muslu bi kalimaati llahi ci kàddu yi sunu borom yi nga xam ne at taammaati yu matale la min sharri ci musiba yi lépp loo xam ne maa xalaqa sunu borom moo ko bind loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ni cëpp ci barab moo xam da ngaa ñëw ci dëkk moo xam da ngaa wàcc ci kër moo xam foo mën a nekk rek nga def ko fa yàlla dina la aar kiiraay la lu lay wër ba kër ngay jóge ca barab booba moo tax fépp fu nit nekk fu mu ragal wala fu mu tiit wala fu mu tiitee musiba yii ñu doon wax dal ko fa na yëg ni lii bokk na ci ñaan yi nga xam ne boo ko dee ñaan sunu borom dana la musal fukkeel bi هذا النور شفاء صدور قد وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن وهنا حلقات الصديق